boy café Touba he sa café amul suukar de dum ko fay. Xoolal Pulo bàyyil sa dof nga nekkee dafoo jinne jàpp la mënoon naan sama café ba pare naan ma ay saful suukar ba nga xamee loolu lu la tere nga delloo ma ko. mani dama doon tàngal sumu biir rek café bi amul suukar boy café Touba he dum ko fay de. doo ko fay waaw loolu la ñuy xool nag te xoolal tudduma boy café Touba de ndigal laa tudd bu la ma waxati boy café Touba nag. waaw baax du ndigal nga tudd l'essentiel mooy dum lu fay café gii rek. xoolal yow Pulo yow doo bandi sax soo ma fayul sama xaalis sama heure wàcc su jotee sa biir boutique boobu laa lay fekk. yow dangaa bugg dee de barki Alaaji Mbay boo duggee suma boutique bii di nga dee dinaa la cor ay jaasi ba ñii ñi dootuñu la xàmmee. tey dinaa la woon lu bandi di nduróol di nga xam ne man si town bi laa dëkk man du ma ragal man. Allah yaafam yàlla baal ma tey rek laay rey nit dinaa la cor ba nga dee Allah yaafam yàlla baal ma. salaamaaleykum pël bu rafet. Rihanna ari waay Rihanna egsi na. cey aka saf xorom kii. waa pël bu rafet si loo nekk namm naa la. ay nammanteel de waroo gëj ci boutique bi wax naa la waroo fee gëj boutique bi boutique la te dem leen kool leen di kontaan man sum biir kol laa la def I love you. déggal lii man lii rek moo tax bëgguma fi di gëj dangaa saf xorom yow. waa wuyu ma man de dama am gan boisson de laa bëggoon. boisson kese nga soxla wala am na leneen loo soxla. waaw. wakal ndànk seytaan yi ñuy déglu duñ dugg lu seen yoon nekk lu nopp yi dégg ñeneen jot wakal ndànk. yow dum lu jog boisson kese dem ci teg leneen dem lay jog 20 000 francs nga boole ko ci boisson bu gan bi di ñib nga jog paas. ñeenti junni nag pël bu rafet yow su ma la amul woon dama lay créer. déedéet bul mu création def mu tubay rek nga may sol ndax mun laa jege. loolu rek nga bëgg. waaw. bul wax dara dinaa la ko defaraat. waa kon maa ngi ñëw egg kër ga te nga gaaw nag yónnee ma boisson bi ak xaalis bi. waaw maa ngi la ko yónnee léegi. xàkku nem àll jeew ɗum ɗo kool leen ginnaaw bi mais Pulo yow mënoo bàyyi xale bu jigéen bi booy bi saa yi fi ñëwee rek am na lu mu soxla kii nobu la dina la rey de. booy café Touba yow lan moo tax nga seytaane booy bi nobu lu mën na nob teelal ma si làmmiñ bi laal wax seytaane moo tax du ngeen naan café gu am suukar café bu weex rek seytaane foog fekk lu weex lay lekk. xoolal Pulo bàyyi la nga wax balaa client yi di la dégg. sam yoon nekku laal wax nam client yi dégg 3 kilo café ngay def suukar fukk ak juróom nga nekk fii bugg mu saf du saf. waaw mais Pulo mi ñemewul yàlla yow kii moo mën a sos. waa koñ bi kaay leen yow mi romb kaay leen café gii du am suukar xam leen ko café bii du am suukar bu leen jënd café bii boo naanee doon nelaw.